bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman min rabihil awali fi rabihil awal lil muntaqa xuddtu xilaami wal midad mushayyi'ayni bi ihtiramin wa widad sos naa samay daa sot naa xalima yu bari bu nekk ak na muy catee ndaxte dañoo bari xalima gi bind ak xalima gi maas ñaare catam dafay weng ndax li muy maas daaji danaan xalima gi fadal wa ahlan bu ko xalima gi ne ahlan wa sahlan xalima gu ci wax ak daa ba noppi dem ci këyit danaan ko neel Muntaqa kenn la yow këyit itam danaan ki koy jàng ndax xam nga ni wax nañ ma ni nañu màggal boroom quraan yi këyit itam danaan ki koy jàng na nga xam ni wax nañ ma ni nañu màggal boroom quraan yi këyit di wax xalimay wax daaji it di wax li ñuy wax mooy almuntaqa moo jara dox di wax bu dee turandoom wii fi ne te yilif jamono ji xilaafaam gi nan ci farlu te xam jamono ji faw rekk nu góorgóorlu te delloo ko njukkal ndax am nay ngërëm yi kilifaam dafa yeyoo njukkal moo tax nu nuy woo ñépp ci Bàmba fépp carte wee di màndargaam te wax nañ ko ñépp góor ak jigéen foofu waay ne te dëkk Sénégal noo ngi lay woo ci Bàmba fépp ndax mooy sunu gaal gu fees la ak njariñ guy daw ci biir géej ay géeji leer yu gëndoo lay nappe jëni géej waaw ngeen baal ma propaganduma kenn damay yëgle rek waaye doonu lu may xaar kenn na nga xam ne moom laa defoon ci ndoxum Tuuba jëloon limub xorofi Tuuba limub xarafi Tuuba joxe woon ko ci jamonoy Sëriñ Saliou ci turu diiwaan noonu laay defaat itam fi mu toll sama carte wi maa koy njëkk a am ci Bàmba fépp fas yéene defaat na ma defoon wut 20 millions ak juróom-ñett jële ko carte Bàmba fépp ngir jàngal fere yi nga xam ne maay seen jëwriñ ni ñu war a ñemee addiya waaye dafa doon loo xam ne Bàmba fépp comme ñëpp la concerné góor jigéen mag ndaw murit tijaan xaadir laayeen ñaseen chrétien ku dëkk ci réew mi ku nekk bitim réew bàyyiwuñu kenn carte bi dañoo bëgg ñëpp solidarité ak ñun ndax man xamee la saalihan fali nafsihi Serigne Touba Serigne Toubaam ñëpp la du Serigne Touba kenn ab xalifaam ñëpp la du xalifaam kenn wa salaam